boromam jaan ju mag ak jaan ju ndaw ju la ci matt lu gën boo yeggee da ngay faatu tey jii ci bis bii lu mu ñaan dana am ndax nag dafa am ngërëm lu mu ñaan dana am Cheikh la ilaha illallah la ilaha illallah ku sopp Cheikh Atoumane Diop borom cogo def leen ni say bara ñu màggal ko la ilaha illallah Cheikh ma Diop bay defal ne say baara ñu màggal ko borom cogo Diop Cheikh Atoumane Diop mooy sa maam Cheikh Atoumane Diop mooy sa maam Cheikh Atoumane Diop mooy sa maam borom cogo Diop la ilaha illallah la ilaha illallah ku sopp Cheikh Atoumane Diop borom cogo Diop Cheikh la ilaha illallah la ilaha illallah maam Cheikh ma Diop bay yaa baax la ilaha rëbb yaa ko gën te da ngaa wax loo xamante ni si Cheikh Atoumane Diop borom Thiama moom bi tey jii borom tey jii waajuram bu jigéen mooy góor moom mooy toog xalifa Cheikh Atoumane Diop kon yow da ngay xalifa ñaari yoon ñu ngi ñaan yoon bii yàlla na ko attan yàlla na ko yoon ak jàmm ci doole Cheikh Atoumane Diop borom Thiama waa ci bi yëpp ñu ngi bëgg di la ñaanal nga yàgg si doole si am naan lii nag daa mën nga ñàkk maa ngi jégalu jërëjëf mun ta ñàkk may boo gisee may wax damaa jóge ba Touba mu doon sama nijaay samay sang nekk fi ñu war maa teral nag sama oto laa gaare nii wala sol gasoil bu bëree bëri jëm ba Touba teral leen ko kon yéen ñëpp da ngeen di ñëw. taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñu ñuy seetaan ci chaîne bii di Diourbel 7 TV la télévision du Baol ñu am mbégte bu baax a baax toog ak suñu kilifa yi ñu koy wax Serigne Madiop Mbaye di sant waa télé bi nga xam ne ñooy Diourbel 7 TV ci ñëw gii ñu ñëw fii ci Cuuneen Xombal ci njaareem ngir bésub Serigne Omar Ndack Mbaye bi nga xam ne woote woon nañ ko ñu bëree bëri wuyu si ko Serigne Madiop di sant mboolem koo xamante ne si ñëwoon na ci bis bi ànd kook ay rakkam yu baax yi jëwriñam toog nii di Serigne Mamadou Mbaye ak Baye Amdi Mbaye ak mboolem seeni rakk bis bi nag niñ koy defee mooy bi ñu xëyee wax dëgg yàlla jàng nañ alxuraanul karim lu mat fukk wala lu ëpp fukki kaamil waa kër sëñ Souley Gaye waa kër sëñ Moustapha Gaye ñëpp ñëw nañ fi jàng alxuraanul karim waa kër tamit sama maam sama nijaay am ni mii njabootu gi si kër gi muy lu neex di mbégte moo xamante ni si foo ko takk weesu na ko mooy di wàcceel kaamil say waajur say doom ak say sët toog di jàng kaamil alxuraan boobu loolu tawfeex dëgg la te Serigne Touba moo leen ko defal waa kër maam Serap Fall ñëw nañ ci bis bi ñu mën cee tudd ñoo xamante ne si mooy Serigne Njéeri ñëw na fi ki nga xamante ni mooy maam Lamp moom Serigne Modou Abdoulahi ñëw na fi waa kër Serigne Jiire waa daan sugu ñëw nañ ci bis bi waa kër Serigne Touba yi nga xamante ne si dañ siy tudd Serigne Abdoul Ahad Baye Fall ñëw na fi kon mi ngi sant ñëpp waaye dañoo toog ak suñu jëwrin yor kàddu njaboot ki nga xamante ne si ñoo doon taxawal bis bi di Serigne Moustapha Mbaye kon Serigne Moustapha dañ lay jox kàddu gi nga sant sëñ Bousra Samb it ñëw na ci bis bi bàyyi ko fi nga xamante ni mooy Touba ñëw ci bis bi ngir bis bi rek ndax maam baayam ak bàyyi ki ñuy màgg maanaam bàyyi Omar Ndack mi ñuy màggal tey ñoo bokkoon dem guerre 14-18 nekkoon ay xarit waaye mu xaritoog wóolëranteeg sëriñ Abdoulahi Bamba Mbaye ci Amérique tax mu gën a yokk ñëwam ci bis bi waa kër sëñ Balla Faale Dieng it ñëw nañ kon dañuy jox kàddu gi sëñ Moustapha bu ko defee mu sant mbooloo mi sant ñëpp ci turu sëriñ bi bu ko defee sëriñ bi ñaan sant ñu daal di yëkkati jotaay bi ba déwén ak jàmm incha allah kon sëñ Moustapha bisimilah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala xuwata illa billahi al-azim wasrub bina naxja rusbin wak fi naa salalan wa lana jinna wa seytaana ya allah yasal jalaali yaa muttaali yaa xayrawaali ajib duhaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki dëkkandoo yi bokki taalibe yi bokki jullit yi noonu leen di nuyu di leen ziyaare ci turu Serigne Madiop moom Serigne Omar di ziyaare Serigne Mamadou Mbaye ak Baye Amdi Mbaye ak Baye Fallou Mbaye ak mboolem njaboot gi nga xam ne ni le ak Baye Xaadim ak Baye Baara ñi mbokkal Serigne Omar di siyaare Baye Abdoulahi Bamba Mbaye
di siyaare bàjjan Doota Mbay suñu ko tuddee tudd nañ mboolem jigéen ñi di siyaare Cheikh Moustapha Mbay mi nga xamante ne mooy sunu jëwriñu sët yi nga xamante ne fii ma toog tey jile moo fi waroon a toog di leen siyaare bu wér a wér cant koo xamante ne am na tàmbali waaye amul yemuwaay ndax dara gënta neex xewle woo say bokk yépp ñëw ci woote boo xamee ni le woote Serigne Omar la waaye suñ dee wax kan mooy Serigne Omar ci résumé Serigne Omar ma nga juddoo Ndank 1884 di doom ci ku ñuy wax Amar Mbay mu doon afisul Qur'an di jàngalekatu alxuraan mokkal alxuraan lool di ko jàngale yaayam di way juróom wu jigéen di Seynabu Xayta bokk ak Seex Mor Cuun ndey ak baay Sëriñ Omar way juróom moo ko jàngal moo ko yar moo ko tarbiya moo ko tasfiya ba mokkal alxuraan di ko jàngale mu doon jàmbaar joo xame ni le ku teel a watt alxuraan la waaye sunu borom mi nga xam ne le moo sàkk doomu aadama yi moo boole woon sunu maam Amar Mbay ak sa njéeri waa daan sugu mu doonu taalibeem nekk diggante waa daan ak Ndank foofee la sunu mag ñi nekkoon waaye Sëriñ Omar woy juróom mi nga xam ne le di Seex Mor Cuun bi ko sëriñ bi seexalee wàcce ko mu ne ko ànd ak moom ba bi guerre déclarée muy diggante France ak Allemagne ñu di ko wax première guerre mondiale di 14-18 tubaab yi jaaxle lool ndax booba Allemagne dugg na Paris bi mu duggee Paris nga xame ni le su doxaatoon mètre yu bari dana nangu Paris ci la waxtaan ñu ne ko da ngay dem Afrique sëriñ baa ngi njaareem ngir ñaan ko ndimbal ci ay soldaar ndax mu mën laa dimbale ndax ay africains yi ay jàmbaar lañu général de Gaulle moo ñëw Sénégal wala yónnee na Sénégal yónnee ci sëriñ bi di ko ñaan ndimbal ñenn ñi ci des ñi nga xamee ni le amuñu woon kilifa gu mel na sëriñ bi dañ leen a yóbbu ci force ñu dem waaye li ñu gën a intéressé ci wax ji moo di sunu wayjur wa sunu maam ja sunu sëriñ ba ca la ko Seex Mor Cuun nijaayam ja joxe ndax mooy taawum njébbalem andi ko ci sëriñ bi njaareem na ko jox naa la Omar sëñ Balla Faali Jang ca la bokk ak waa kër maam Seex Ibra ak mbooleem seex yi ñuy bari sëriñ bi joxe woon nañ leen waaye wax nañu ne bi soldaar yi dajee fii ci kàddug jullikaay fi la mbooleem soldaar yépp dajee am na ñu wax ne sëriñ bi wër na leen ñetti yoon jullee leen waaye wax ja ci ëpp solo moo di ku faatu ñu dajee àjjana ku dellusiwaat loo dund sa tono la te ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku mas a di kenn àjjana ci ab yónneent mas sa am sëriñ bi bi mu fi nekkee ba bi mu fi bàyyi ko mbooleem seex yi mu seexal sañculoo leen ay dëkk yónni leen amul kenn koo xamee ne sëriñ bi yónni na ci ab yónneent dig la ci àjjana kon soldaar yi sëriñ bi joxe woon rek ci lañ xam ne ñoom la sëriñ bi wax ne ku des France ñu dajee àjjana ku ñibbisiwaat loo dund sa tono la loolee nag ci la ñuy barkeelu di ko màggal
di ci woo waa njaareem gépp li ëpp ci njaareem gépp ñëw nañ, bokk yi dikk nañ, di leen sant te di leen gërëm, di ñaanal sëriñ Madiop bi nga xam ne le moom la yàlla teg ci bopp njaboot gi, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu am at yu ëpp at ya way juróom ya amoon, suñ borom mën na ko, yàlla na ko def. noo ngi sant baax a baax suñu jigéen ñi nga xam ne le ñoo nekkoon ci waañ wi, te ku ne xam na ne togg mu jaar yoon yombul, waaye def nañ ko seen kéemtalaay kàttan. lu ci rëq nañ ñu ko jéggal te xam ne bëggoon nañu lépp jaar yoon, bëggoon nañ képp ku fi ñëwit ñu saafante ak yow, waaye noonu leen di ñaanal sunu borom bés bi ku fi naan ndox wala nga ñam ci ñam wi wala nga dox ci pàkk bii, yàlla nga am njéggalal sëriñ Touba barke Cheikhul Khadim. noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu jox sëñ Madiop mi nga xam ne le moo fi nekkal sëriñ Omar mu ñaanal mbooloo mi, yeewi mbooloo mi, ñu dem ci biir kër yi noppalu ba ci kanam. sëriñ Pape Faye si Karula mooy yeggale guddi gi, nga xam ne sant sëriñ Omar ak Cheikh Atoumane, ndax sëñ Madiop ñaari wet la. sëriñ Omar mooy way juróom wu góor, waaye Cheikh Atoumane moom Cheikh Ibra moo jur way juróom wu jigéen. kon ñu fas yéenee sant Cheikh Ibra ba bët set. jàng nañ alxuraan ju bari lool, jàng xasida yu bari lool, bernde. li ki des nag cant la, cant nag moom amul àpp. mbokk yi ñu del si waat ci kàddu yi sëriñ Madiop mi nga xam ne le moo fi nekkal sëriñ Omar. mboolem njaboot gaa ngi koy ñaanal sunu borom wéral ko te yàggal ko ak mbooleem njaboot gépp. sëñ Madiop nee na moom day amul mënul, waaye borom bis bi mën na bisam. nee na képp ku teew ci bis bi boo fi jógee koo xool kookee ku mu xool, kookee ku mu xoolaat, yàlla na sëriñ Touba faj seeni aajo. te loolee xam ngeen ne mën naa nekk. ci lu gàtt laa koy jox ofay boiñe mas sa mën a yéeg avion, waaye bi mu yónnee ci sëriñ Fallou la ko faj. sëñ Fallou ci bëti kam yónni la ko def. da ko ne boo yeggee nee ko jàkk mu ne la jàkk, nee ma jàkk ma ne la jàkk, boo yeggee ne jàkk kookee mu ne ko jàkk, aajo jo faju. kon sëñ Madiop mii neel jàkk mbooloo mi, ngeen ne ko jàkk. bu ngeen fi jógee ku ngeen jàkkaaroon ne ko jàkk, ñu jàkkante aajo ji faju. yàlla la fi yàlla yàggal, yàlla na la yàlla wéral te musal la ci pakk yi ak ndog yi, ba yéene ji nga am sunu maam suñ borom dimbale la ba mu yegg. mu ne Gora Diallo xaritu baay Ablaye Mbaye la, mu ngi koy sant te di ko gërëm. moo andi télévision bii nga xam ne moom lañ jàkkaarool écran bii nii di waxtaan ak mbooloo mi, ba bu nu fi jógee mu mën a tas wax ji ba ku nekk mën koo dégg. sëñ Madiop nee na mu ngi lay ñaanal suñ borom dimbale la ba defal la nga bokk ci média yi gën a rëy ci àdduna. suñ borom mën na ko, yàlla na ko def. ak Basiiru Mbuub mii nga xam ne nii moom it ci avant premier ba nëga ni lépp lu information mu ngi ciy dox. moom it def na ci liggéey bu rëy a rëy rëy. moom it yàlla na ko yàlla fay barke Cheikhul Khadim te jàpp na ba ci liggéey bi. te it ñun li ñuy def ci kër gi moom la taxawee ci kër gi. kon loolu ñun am na ak cantam à part goo xamee ni le suñu teewee danañ ko biral ba mu xam ne sant nañ ko, gërëm nañu ko. kon mu ne day jox sëñ Mamadou Mbaye mu ñaanal mbooloo mi, ñu dem ci biir berndewaat noppalu tuuti, génnaat fii fanaanee sant Cheikh Ibra ba bët set. mu ne boo gisee nag loolu Baye Mamadou Mbaye mii
ay magante wuñ lu bari. moog Baye Ablaye rakkam seenu magante bariwul. ba mu fa jógee maanaam kii ci toog am ñu nii. bu fi jógee Baye Amdi mii moo fi topp. waaye nag la waral mbir mi yëpp nag ñun ñëpp ak ba ci Fall Mbaye ñoom ñëpp ci ko topp place ak keneen mën na faa toog. waaye nee na la waral loolee. ñaan gi mooy ñoom ñii toog fii ku fi nekk rek ñaan googee mën nga ko. keneen mën na faa toogal. ku dem rek sa morom mën na la faa toogal. boo yónnee itam mën ngaa yónni sa morom mu demal la. soo yónnee it koo gis ci sa rakk yi boo ko yónnee mu dem. waaw moo tax su ko defee man mën na maa ñaan waaye moom it mën na ma bàyyee ko lépp. moom mën naa ñaan de waaye daa bàyyee sëñ Mamadou ñaan gi sëñ mu Jóob branché na sëñ Mamadou courant bi sëñ Mamadou nee na bàyyam di mbay nga ñaan mbay yaaram akasa kon ñëpp tàllal loxo sëñam di ñaan kon nag ñëpp tàllal loxo yi tey wax amin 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 diwoo leen